ca Modou Ndiaye ca Modou Ndiaye ngi noonu ca Modou Ndiaye aca Dame Sène nee naa leen Dame Sène bu muy ñëw boobu la Saa Bokkal di agsi Dame Sène l'enfant chéri de Parcelles Assainies aca Dame Dame Sène aca Saa Bokkal gi noonu nee naa leen moment bi ñuy wax ak yéen ci la Saa Bokkal di dugg si aca Saa Bokkal Saa Bokkal ngi noonu léegi noonu champion d'Afrique baa ngi noonu aja Sélémélé sampuna be jen gaay le champion d'Afrique 2016 2017 2018 mosta perte médaille ki moy Sélémélé xoolal or bi fa mu jaaree Sélémélé mosta perte médaille or bi fa la jaaree xool ko Sélémélé waaw Sélémélé noonu Sélémélé kenn du ko laaj Ibou Ndiaye ngi noonu moment bi ngay wax ak yow ci la ceeb Joal